mais gars yi. bilaay walaay wa talaahi Jamro nga la ko yóbbu Jamro nga la jëm Jamro nga la jëm kii raxu vieux Pape la bilaay daa ko daan bilaay walaay engé bàyyi ni re Serigne ki magam attaquant bu mag la Serigne kii bu baskettee c'est normal c'est normal Serigne c'est normal Serigne c'est normal kii raxu vieux Pape la kii raxu vieux Pape la day daanu laa leen wax Jamroge la jëm bilaay walaay Jamroge la jëm Jamroge la jëm xale bi Jamroge la jëm Jamroge rek la jëm barke sëñ Bamba Jamroge la jëm am na fayda ara ko daral pare wax la fi Jamroge bilaay walaay aca njaaw aca am leen jàmm waaw ñu ngi waaj bu baax waaw jàpp leen fi rek waaye Ndiol baa ngay dem Ndiol Pikine baa ngay dem Ndiol lay wax Ndiaye ah Ndiaye bu ñu leen gisee rek sunu xel day dal ñu ngi nuyu booy na si kaso beeg fépp waaw booy na si kaso bi amuñu seen fay ndax ñu nag ñoom la woon fii mais si mu jàpp si gi mu jeex est-ce que dana yomb si gi moom mooy ñaar sa combat mooy ñëw mi ngi noonu Prince ma ngay ñibbi def na li nga xamante ne moo di premier pas ci digganteem ak Lac de Guiers 2 waaye dégg nga li mu wax sëgg jàpp sigi mu jeex sëgg jàpp sigi mu jeex sëgg jàpp sigi mu jeex mais papi dañuy waxtaan d'accord révélation ci làmb yéen a ko yor Prince ku ne xam na ni Prince daan na Lac de Guiers 2 warul bett kenn mais papi li ngeen yor da ngeen ko wóolu wala lan la waaw ñun ñu sant yàlla rek waaw parce que tam lu nga doon def daaw tamit xam nga mu jig la daf ko ren waa comme nga la ma lax ñun mosuñu wàcc suñu semaine xale lañ waaw lamb lañ opté Lac de Guiers nag champion la dañ koy nangul champion bu mu doon comprendre nga waaw mais taxul tamit ñun suñu ñu doon def ñu bàyyi ci dara waaw bu fekkee sañ-sañ ñoo ko ëppale bu fekkee bëre ñoo ko dàq bu fekkee sport bi ñu wootee ku ko gën a sonn ku ko dàq sport yaa nga suñu morom may ndam waaw déggoo ndax ñu xam ne nekk si ñun quoi waaw di wax ak waa Pikine rek waaw ñëpp gis nañ ni mu demee waaw bis bi seen bis la te bis bi seen bisu raq la seen bisu doom la waaw war na leen ngor war na leen jàmbaar si lépp si côté bu ne si séeréer ak sérénité bi bépp mu si moom kon tey loolu des mooy nañ génn ànd ak booy bi du nga ko ñaanal ko jàmm ak salaam yàlla rek tax mbëre ngi dem mais papi dafa am suñu benn confrère boo xamante ne dafa souligner lu am solo est-ce que mën nañu xaar Prince waajalee combat am biir France wala Maroc wala États-Unis dem waajale ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers 2 waaw mais loolu bu ñu ko amee dañuy jël waaye mais nekkul tam lu ñu bañ mais bu ñu ko amul tamit dañuy xam ne lu gënul si ñun waaw mais c'est comme ñun fii dañu doon préparé combat boobu léegi suñu borom ñu defal ndam kon tey gëm nañ ne ba léegi fii dañu koy préparé quoi mais tamit gis nañu yéen Indien di ko jéem a déstabiliser ci biir salle bi ñii naan ko da ngay xaar waaye loolu loolu pour loolu mënul ñàkk si làmb force day am dañ koy déstabiliser waaw parce que mbër la quoi ñoom mbër ñoo dee kii day wax kii wax ci sa morom dëgg la comprendre nga kon moom kenn du ko wax lu muy wax kenn du ko wax lu muy tontu waaw lu ñu sentir rek lu ñu gëm ak suñu bëgg-bëgg lu nekk si ñun la ñuy wax waaw rendez-vous bi nag mooy loolu foo teg ni Lac de Guiers na koy karaale
non maa ñaan loolu rek xool maa ko ñaan te yàlla tax rek parce que loolu ba ma koy wax waxuma ko pour dara comme nee na femme mais xam nga après yaay ay wax mu si daw waaw garab ma xam nga xam bëgg mu mais dama koy wax ne ko mu jégal ma dama koy wax ne ko mu jégal te yàlla tax xam nga kaf la rek xale la waaw mais ko ñoo pour dara quoi lamb tollu kaf la waaw lamb la rek la dëgër de France ma ngay metti lii la dafa rafet lii la dafa rafet ñoom ñaar ñu àndee nii problème amul dara amul dañu xam ne lamb tolootul sa ay affaire nañu may ñu ñëw ma leen ko mu wàcce paa bi waay Faire entrer le prince de Pikine, qui est un lutteur qui a bouleversé toutes les hiérarchies. Prince tey nga am bis boo xam ni moom moo mën a bëre Lac de Guiers ñu dàq ko bu baax mu dugg ci salle bi moom mi nga xam ni bokk na ci yaakaaru Pikine yi moom mi nga xam ni bërki dee moo jaay arène nationale moom nee naa ko balaa mu lay daan da lay dugal stade bu am fees mu soog a bëre yow wala leen dama leen Prince le prince de Pikine qui fait son entrée dans cette salle ah man de Lac de Guiers bi may xoolaat waaye Lac defuma dara ki la def dara gi noonu toog bu leen ma tiital donc bienvenue à Prince comme on l'avait souhaité à Lac de Guiers 2 muy ñaari xale yoo xam ni yaakaar naa ni bu la ko ci sàccee ba ku ne domali dina ko xam bu ñu daan yaa gërëm dama si donc Babacar donc nga continuer sa question le temps que ñu jàll si. macha allah yaakaar naa ko am na solo léegi li dernière question bi rek bàyyi ñu lay féliciter mais dernière question bi mën na nekk laaju ñi dund làmb